اعتزل ذكر الأغاني والغزل وقل الفصل وجانب من هزل ودع الذكر لأيام الصبا فلأيام الصبا نجم أفل إن أحلى عيشة قضيتها ذهب. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbi ajmain. mbokk jullit yi nu del si waat ci sunu émission al anisu fi ayaami ramadan, sunu wettal ak sunu àndandoo ci biir bisi koor yi. ñu ngi woon ci tomb boo xam ne bu am solo la, ànd ak imaamul Buxaari ci téeram boobu di adabul mufrad, jaare ko ci téere bu am solo muy madaminu at tarbiyat al ijmaia li fadilati docteur Cheikh Alioune Guèye xafidahullahu wa raah. mbokk jullit di tomb bu ñu nekkoon mooy waajur ak am solo fonk leen, am solo rafetal jëme ci ñoom, am solo topp leen ci li neex yàlla. waaye nag loolu yi li muy am solo yépp waxoon nañ ni feek nekkul ci mooy sunu borom subhanahu wa taala. kon ala kulli xaal bokk na ci li ñu rafetale jëme ci ñaari waajur mooy taatuhuma fil maaruf, mooy nga topp leen ci lépp loo xam ne lu rafet la, lu yàlla digle la, wamtisaalu awaamirihima, ak def seeni digal maalam ya'mura bi ma'siyatin, fekk nag digaluñ la loo xam ni lu araam la. jële na ci Umu Darda, mu jële ci Abi Darda nee na awsaani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi 90. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal na ma juróom-ñeenti mbir. nee na ma laa tushrik billahi shay'an, bul bokkaale yàlla ak dara, wa in qutti'ta aw xurriqta, donte sax dañ lay dagg ay cër ba nga jeex, bul bokkaale yàlla ak dara. donte dañ lay taal sax ba nga xam, bul bokkaale yàlla ak dara. mu ne wala tatrukanna salaata al maktubata mutaammidan, te bul bàyyi tamit julli farata te fekk yaa ko tey. mu ne wa man tarakaha mutaammidan bari'at minhu zimma, nee na képp koo xamante ne bàyyi nga julli te teg ko ci tayeef, nee na kooka kaaraange jóge na ci yow. mu ne ko wala tashrabanna al xamra, bul di naan sàngara, fa innaha miftaaxu kulli shar, ndax sàngara mooy caabi lépp lu ñaaw. mu ni ko wa ati' walidayk, na nga topp sa ñaari wayjur. wa in ra'ayta annaka anta wa in ra'ayta annaka anta wa in ra'ayta annaka anta. subhaanallah. nee na donte sax dangaa gis sa bopp ni yaay diw, parce que nit ki léeg-léeg dina dem ba jamono soppiku mu mujj doon kilifa ci nit ñi, am baat ñu di ko topp. waaye nag bul fàtte ni sa kilifteef am na fu mu yem. loo mën a jàppe sa bopp rek xamal ni sa waajur moom sa waajur rek lay doon. bët ba nga ko doon, ba mu la doon xoolee, ba mu lay nàmpal di la boot, bët boobu rek ba tey la lay xoolee. moo ni ko wa in ra'ayta annaka anta, mu ni ko wala tafrir min al zahfi, te bisub xeex bul daw. wa in halakta, donte danga cee alku, wa farra asxaabuk, donte ña nga àndal ñëpp daw nañ. mu ni wa anfiq min tawlika ala ahlik, nee na nga joxe ci sa man-man, nga jox sa njaboot. wala tarfa asaka an ahlik, te bul bàyyi di yar sa njaboot. wa axifhum fillahi, te da nga leen di waar, di leen ragalloo ci yàlla. imaam al-Qurtubi bi muy commentaire wax jooju docteur Ali rotal ko, maanaam daf ci indi ay wax yu am solo. dafa wane uququl walidayni muxaalafatuhuma fi agradihima al-jaiza lahuma. nee na bu ñuy wax ñaawal wala dënge ñaari wayjur, mooy nga tey di wuuteeg ñoom ci seeni aajo yoo xam ne mënuñu koo ñàkk, te yow mën nga ko. seen dund, seen lekk, seen naan, seen nekkin, seen wàllu wér-gi-yaram, sa nooyal ci sa kàddu jëme ci ñoom, di jëflante ñoom. loolu loo man la ba nappi nga gàttañ lu ko. ki def loolu kooku la jox ni moom mooy ki xam dafa ñaawal jëme ci ñaari waajur. nee na birruhuma nag, rafetal ci ñoom mooy muwaafaqatuhuma ala agradihima, mooy rafetal ci ñoom mooy nga dëppoo ak ñoom ci lépp loo xam ne dañ koo soxla te fekk na mën nañ ko. mu ni loolu day firnde ni kon saa yi soo xam ne digal nañ ko, wala kenn ci ñoom digal ko, dafay war ci moom mu topp ko. fekk nag loolu nekkul di mooy sunu borom subhanahu wa taala. bu fekkente ne loolu dafa nekk ci lu dagan, wala nekk loo xamante ni yàlla sax moo ko njëkk a waral ci yow. mu ni wa taatul walidayni muqaddamatun ala nawafil taat, maanaam topp ñaari wayjur
moom la ñuy jiital sax ci naafile yi nga xam ne ay tegandaay la. julli naafile tegandaay, koorug naafile tegandaay, sarax naafile tegandaay. lii lépp loo xam ne noonu naa dox sa digganteeg rafetal jëme sa ñaari wajur ak toppatoo leen maanaam taxaw sa ñaari wajur moo koy jiitu. Imaamul Buxaari ba tey mu ngi nettali qissa bu doy waar boobu ngeen di jàng mooy qissatu Jurayj al-Aabid bi nga xamante ni daf doon julli rek jullig naafila waaye yaayam ñëw di ko woo mu bañ koo wuyu nekk ci julleem ak la nga xamante ni mooy la ko ca fekk. qissa boobu Imaamul Buxaari rotal na ko ci biir Adabul Mufrad. mu ngi ko jëlee ci xadisu Mahd mu ngi ko jëlee ci xadisu Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ni dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ma takallama mawludun min annaasi fi mahdin illa Isa bnu Maryam wa saahibu Jurayj. nee na gone gu nekk ci berceau ñaari yoon lañ mus a wax ci àdduna. kenn ki mooy Isa bi nga xamante ne yaayam indi na ko ci àdduna te amul baay yéem ay mbokkam ba tuuma nar ko caa topp biñ ñëwee di ko laaj dañuy wax leen ak moom. biñ ñëwee tiim ko mu ni inni abdullahi aatani alkitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bisalaati wa zakati ma dumtu hayyan mu ni ak ki nga xam ne nag moo di waaye Jurayj ja qiila ya nabiyallah wa ma saahibu Jurayj ñu ni ko waaw Jurayj lu xew ci mbiram mu ni Jurayj kaana rajulan rahiban fi sawmaatin lahu. nee na Jurayj ab jaamukatu yàlla la woon ab làbbe la woon boo xam dafa nekkoon ci jaamukaayu yàllaam maanaam nekk fa dog àdduna di jaamu yàlla waaye am na ab sàmmkat boo xam ni daraan sàmm ay nag su musaana dem ba sàmm ba ngoon jot ci ñëw day ñëw ba ci suufu fii Jurayj dëkk mu dëkk fa. am na nag ndaw su daan génn ci kër ga ci dëkk ba daa ko fekk si foofu moom sàmmkat bi. bis yaayam ñëw fekk Jurayj di julli bi mu demee bay waaj a kàbbar rek mu dégg yaayam di ko woo muy xel ñaar ci waaw ndax damay wuyu sama yaay wala damay continuer julli. nee na mu daal di continuer julli gi yaayam yuuxu ko ñetti yoon waaye bis bu nekk rek mu naan naa julli rek. yaayam bi mu demee ba sonn ci woo gi mu daal di koy ñaan yàlla mu ni ko laa amataka Allah yaa Jurayj xatta tanzura fi wajhil mumisaat. yàlla boo dee lu dul ni da nga am leen teeg da nga jàkkaarloog jigéen ñi jaay seen bopp ndax xam nga ni jaamkati yàlla yooyu ñu gën a ragal mooy jigéen ndax fitnaay jigéen dafa rëy waaye loolu la ko yaayam ñaan yàlla daal di dem mer. ñu toog tuuti rek ndaw si daal di am doom bi mu amee doom ñu ne ko yow foo jëlee doom ji amoo jëkkër mu ne Jurayj ji moom ci moom laa ko amee. ñu ne ko Jurayj ji man saahibu sawmaa jaamukatu yàlla bu mag boobee ku dëdd kooku moo def loolu mu ne waaw buur bi daal di ni nañ dem ñu mabbu fa mu toog fa mu nekkoon di jaamu yàlla te ngeen indil ma ko. ñu daal di ñëw mabbu fa mu doon jaamoo yàlla daal di koy yeewu takk ko buum ci baat bi takk loxo yi daal di koy yóbbul buur ba waaye mu romb li nga xamante ne moom moo di jigéen ñi jaay seen bopp ci mbedd yi bi mu leen gisee rek mu daal di muuñ ñëpp di ko xool ñu ne waa Jurayj mi de mbiram mi ngi waaj a doy waar ab jaamukatub yàlla bu toll nii ndeke kon moom dafa mel ni li ñu doon wax ci moom dëgg la ndax jigéen ñi nga xam ne ñëpp a leen seexlu mu jàkkaarloog ñoom di ree. bi mu ñëwee buur bi ne ko waaw ndaw si li muy wax lu mu doon mu ne ko lan la mu ne ko moom de nee na doom ji yaa ko jur mu ni ko daa déedéet maazallah waaye ana gone gi mu ni ñu ne ko gone gaa ngi nii mu ni indil leen ma ko muy liir bu tooy xëpp mu ni ko man abuk kuy sa baay yow nga ni doom ja wax gone ga ni raa'il baqar sàmm ba mooy sama baay. ñëpp yéemu ci moom gën koo màggal ba buur ba sax àgg na ci ne ko boo bëggee sax fi ngay jaamoo yàlla ñu tabax ko def ko or wala ñu def ko xaalis mu ni déedéet delloo nañ ko dem meloon rek. ñu laaj ko ni ko nag waaye am na nag lu yéemu ci sa mbir ndax dañoo gis ni bi nga ñëwee ba jàkkaarloo jigéen ñi jaay seen bopp dañoo gis nga muuñ mu ni waaw mbir la moo xam ne xam naa fam ma dabe sama ñaanug yaay moo ma dab
kon nga gis ni maanaam imaam Nawawi bi mu commentaire loolu da wax ni lii tegtal la ci ni li waroon ci moom mooy mu wuyu yaayam te bàyyi jullig naafila googee ndax jullig naafila moom ndollent rekk la du war te wuyu waajur rafetal jëme ci moom lu war la waaye loolu des na ci jàng yi ñu doomu aadama ji war naa mooy tuddiku su meree muy ñaan yàlla rawatina li nga xam ne moo di doomam kon ala kulli xaal képp koo xam ne yaa ngi nekk ci jaamu yàlla yi naafila moo xam julli la moo xam woor la salan woor yaa ngi tey woor alxamis wala ajjuma wala ayaamul biir sa waajur war a dem nga war ko yóbbu hôpital war a yóbbu ko fu sori foo xam ne mënoo boole koor gi ak tukki boobu bu boobaa looy def da ngay annuler koor googu taxaw sa waajur moo xam góor la sa yaay la sa baay la wala sa yaay la ba taxawu ko ci loolu ba noppi soo ñëwee nga daal di àggale sa jaamu yàlla googu ndax jaamu yàlla googu maanaam ndollent rek la te taxawu sa ñaari waajur ci li nga xam ne loo man la te nekk jaamu yàlla lu war la kon mbokk yi foofu la ñuy taxaw tey ci bind bi ba del siwaat hada wa sallallahu wa sallam ala asraf al anbiya al mursalin nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbi ajmain wa rabbuna allahu taala a'lamu wa nisbatu ilayhi islamu